asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet Al Amine TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte rek ñëwalaat leen seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamu seen bopp di émission nemmeeku waaye damay nuyu kullu xalifa généraux yi nga xam ni ñoo ngi ci réew mi jiital ci Serigne Babacar Sy Mansour moom mi nga xam ne mooy suñu xalifa bi ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam yàggal taxawaayam waa itamit di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat seeni ay njaboot ñi caabi féete ginnaaw tamit maa leen di ñaanal yàlla na la yàlla génnee fa ñu nekk te tënk leen si lu baax ba ñu bañ faa dellu kon nag tey ñu baaxoo di ko defee rek émission nemmeeku tey dama am gan gu rëy nag macha allah ci xam-xam ñu koy wax oustaz Matar Samb kon dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi incha allah. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala man bashira bi ajrin gayri mamnun sayidina wa habibi qulubina wa shafii zunubina abilqasimi maulana Mustafa Muhammad wa ala ali baytihi tahirina tayibin wa ashaabihi lxurri lmayamin soxna Amina ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen site bii di Al Amine TV di nuyu DG bi di am kontaan bu baax ci dalal gi ngeen ñu dalal. jërëjëf oustaz ginnaaw bi nga nuyoo ba pare waaye tamit dama leen di fàttali rek ne ba tey émission yi ngeen di gis ci Al Amine TV ñu ngi koy ànd ak chaque jour ñi nga xamante ni si ñooy waa Manaan miti boisson yi sedd yi ak ndox yi sedd yi ku am xew rek mun ngaa woote numéro bi di ngeen ko gis foofu ci suufu écran bi dinañ la seddalal say boisson bu mu sedd ak say ndox indil la ko ba fi nga nekk ginnaaw su lool ñu bëgg a xam tey kan mooy oustaz Matar Samb. waaw soxna Amina xam naa dina yomb lool nit ki bu ñu ko laajee yaay kan mu tontu moom mooy kan. Matar Samb taalibe Seydil Hadji Malick la yaroo ci njabootuk Seydil Hadji Malick jànge tamit ci njabootuk Seydil Hadji Malick dundam yépp ba fi mu toll nii mu ngi koy joxe ci bëgg-bëgg wala njàngaleem Seydil Hadji Malick mu ngi juddoo Thiès Kër Madaro jànge Louga ci gàttal ba jeexal fa lenn ci téere xam-xam yi jaar na Tiwaawoon itam jàng fa majalis bi mu fa jógee nag la génn réew mi jàngi Beyrouth ci benn université bu ñuy wax Jamiatul Mustafa ci gàttal daal kooku mooy jëmm ju xeewu ji toog seen kanam. macha allah oustaz kàddu yi am na solo kon gis nañ ne def na sa parcours yëpp ci uti xam-xam macha allah rawatina nag waa ko Seex Seydi Hadji Malick ci noonu rek ñu xam ne septembre lañ ne bu ñu waxee septembre rek macha allah xel yëpp day dem ci kenn kooku nga xam ni macha allah góoru yàlla bi ñëpp ko bëgg muy jullit ak ku du jullit macha allah yàlla da ko xaajoon xooli dugal ko si muy maam Abdou Aziz Dabakh macha allah nga ni nag jàng nga say jàng tamit li ci gën a raw ci njabootu Seex Seydi Hadji ma ko defee léegi dama lay laaj tey ginnaaw ñu ngi ci weeru maam Abdou Aziz lan rek nga ñuy indil tuuti ci maam Abdou Aziz. soxna Amina jërëjëf laaj nga ma ci ku ma sawar ku ma laaj ci moom muy maam Xaaji Abdul Aziz ndax almaru maa man ahab nit koo sopp di nga jéem a xam moom mooy kan te comme ni nga ko waxee Xaaji Abdul Aziz yàlla dafa def képp ku dëkk ci dëkk bi ñu dëkk di Sénégal sopp nga ko ba tax kon dinañ mën a wax ci moom. Xaaji Abdul Aziz doon na doy ñu ne doomu Seydil Hadji Malick la te mag ñi dañuy wax ni Maodo jurul lu yées Maodo waaye mu nekk rakku Serigne Babacar Sy ba pare def Serigne Babacar sëriñam Serigne Babacar ñëpp nangu woon nañ ñi moom mooy imaamu zaman Xaaji Abdou di rakkam def ko bàyyi def ko sëriñ mu defal ko tarbiya mag ñi dañuy wax ni Xaaji Malick bi mu koy tuddi Alaaji Abdou daf doon liir benn téere Ibris bu Dabakh ñu ni bi mu koy liir
ñu fekk ko fa ni ko soxna sa kat yeweeku na mu tudde ko borom téere bi kon li ko wër moom xaaji Abdu la xarwa mu doon ki mu doon ku baax nag lu baax te yàlla bi mu bindee àdduna jour amul at amul dara amul événement yi ay nit ñoo ko créé xaaji Abdu dund na fexe ba ñu koy tudd si ñi nga xam ne bu seen bés dellusee xale bépp xale bu ñëw ginnaawam sax danga koy feete di ko ñaanal loola nag njàngat la ci nit ñi war a am ci ni doomu aadama dafa war di créer lu baax ba nit ñi di ko ci roy kooku ci gàttal mooy xaaji Abdul Aziz yal nañu yàlla tas ci barkeem may ñu tamit ñu fekk septembre yu bari man di ko ñaanal. ñooy kontaan bu baax tamit may nuyu sama benn mama rek mama Asu moom taalibe maam da baax la macha allah mën naa ne daal weeru septembre daal bu ñëwee xol yi dafay tiisaat dafay mel ni bees bi tay la woon dëgg yàlla kon nag ñu waajal ko rek incha allah te bañ ko fàtte si ñaan comme ni ko Oustaz daanalee rek yàlla tas ñu ci barkeem te yeesal yërmande si moom kon ginnaaw bi ñu jógee nag ci tënk bi ñu tënkal kan mooy maam Abdou Aziz ginnaaw loolu nag Oustaz doo fi ñëw ba dem rek te laajuma la ci xilaasu zahab muy téere bu mag boo xam ne suñu maam Cheikh Seydi Hadji Malick moo ko bindoon muy lu yéeme ñu bëgg rek nga ñëwal ñu ci tuuti rek incha allah. jërëjëf soxna Amina Rasoul xilaasu zahab laaj nga ma ci lu jafee wax ndax tur bi xilaasu zahab waaye bala ngay wax ci xilaasu zahab da ngay wax ci ki bind xilaasu zahab di Seydil Hadji Malick boo xamee Seydil Hadji Malick xëy na nga mën a fortaatu tuuti ci xilaasu zahab waaye boo ko xamul doo mën dégg sa xilaasu zahab Seydil Hadji Malick dafa commencé xilaas ci alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri zil qadami bayit boobu moom Maodo comme xilaas la tudde téere bi fokk mu indi loo xam ne day am muqaara day am lu ko lié ak suratul ixlaas bu ko defee al ahadu ak waahid ñëw xam nga yonent bi kenn la wala yàlla kenn la yonent bi di benn yàlla jël adresse bu toll ni lixlaas ci alquran jox ko boppam Seydina Muhammad des bindkat yi doon bind yépp jaar fi bind nañ ci yonent bi lu nekk waaye joxuñu ko cër bu toll ni xilaas wala binduñu si moom lu toll ni xilaasu zahab xam nga nitu yàlla yi fi ñuy rawantee mooy ni ñuy tuddee li ñuy bind li ñu bind nan lañ koy tudde ñii dañuy ñëw bind tudde ko siiratul rasul jaar-jaar yonent bi ñii ñëw bind tudde ko axlaaqul rasul jikko yonent bi ñii ñëw bind tudde ko sifaatul rasul melokaanu yonent bi Seydi Hadji Malick ni moom daf koy tuddee xilaasu zahab mooy li gën a sell yonent bi lépp moom a sell waaye li gën a sell ci li nit ñi bind ci yonent bi lay indi waaye ma bind ko nag ci façon boo xamante ni danga siy jàng loo xamul woon xam nga ci xilaas Seydi Hadji Malick daf siy jàngale fiq daf siy jàngale naxwu daf siy jàngale arut xam-xam yépp daf koy jàngale ci xilaasu zahab bayit bu njëkk bu xilaas moom Seydil Hadji Malick dafa xool qul huwa allahu ahad ba mu jeex mu gis ci benn kasra mooy maska bu ñuy maas ci suuf qul huwa allahu ahad ba mu jeex benn kasra la am mooy laamun gi Seydil Hadji Malick xool xaraf yi jiitu laamun gi ñaata la mu nekk 23 lettres ginnaaw laamun gi ñaata lettre la mu xool mu nekk 23 mu ne bu may wax ci sang bi dama koy yóbbu ci sirul xarf xilaasu zahab
sadrul bayti bi li ngay njëkk a jàng partie bu njëkk bi alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami 23 lettres la mu départ ak yow ci sirul xarf daanee la ji ba muy jeexalit ñëw na ci sirul adad dinañ ci ñëw insha allah ci kanam xilaas am ay xasaais yoo xamante ni beneen téere bu dul moom amu ko dégg naa si sëriñ Abdul Aziz mu ni sëriñ Babacar daana wax ni ku fanaanoo xilaas man nga ni dangaa fanaanoo ak Seydina Muhammad waaye ban xilaas la ndax mooy xuruf yi ndax mooy wasalliyan yaa ilah ban xilaas la xilaas boobu mooy fa Seydil Xaaji Malik toogoon di ko yëg ndax ash-shi'ru mooy yëg-yëg Maodo li mu doon yëg bi muy bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola mooy xilaas waaye du ñun li ñuy tiim rek di ko liir loola am jàngale la ku bëgg a jariñu nga jariñu sax yëg-yëg boobu mu doon yëg nag moom moo ko yóbbu ba la amoon sa azal mu dund kook Seydina Muhammad mu mën a toog di ko nettaliwaat xam nga ñoom mag ñi la yàlla doon def sa azal ci jamonoy ruux ñoom biñ ñëwee ci aalam bi dañ koy fàttaliku ma jox la ci benn misaal rek maam Xaaji Mansour dafay bind benn qasida mu ne ariftu li salma dama miin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil yafaayi si jamonook ruux moom la miin yonent bi kon naka baayam bi ko jàngal yonent bi xur yam doon wëttee maam Xaaji Mansour nee na foofu la miina Seydina Muhammad kon naka baayam bi xam xur ya ba xam lam fa doon tasbiix lam fa doon sàbba te yooyu yëpp andi na ko ci xilaas kon nit mënul taarif xilaas te taarifoo Seydil Xaaji Malik boo taarifee Seydil Xaaji Malik nag da ngay gis ci Seydil Xaaji Malik xilaas defe naa indi nga ay leeral ci xilaasu zahab kon mun naa ne tey ku ci nekk rek am nga loo si jàpp ginnaaw si loolu damay dégg waxtaankat yi naan kalimatu muhabba loolu tey soo ma si doon leeral lan mooy kalimatu muhabba macha allah soxna Amina al mahabba suñ boroom subhanahu wa taala dafa wax ni bu fekkente ni bëgg ngeen yàlla bëgg leen da ngeen di bëgg Seydina Muhammad te ba mu koy wax baatu mahabba la utiliser Seydil Haaji Malik ñëw bind ci xilaas ni walaysa naf'un ala xubbin mu dellu ci mahabba arab nag dafa bëri ay tur yu muy woowee cofeel yu muy woowee bëgg bokk na sa al mawaddatu al rafatu al rahmatu al ishqu al iradatu al rahmatu yépp bëgg la waaye lan moo tax mag ñi tànn mahabba jox ko Seydina Muhammad boo ne tey al ishq cofeel boo ko amoon ci duudu mooy xëy na danga koo am loo bëgg ci moom boo jotee ci moom day dañ al ishq al iradatu bi nga xamante ni bokk na ci turu yàlla muy al murid moom it day am looy bëgg waaye dafay jeex day am fu muy yem ba mu des mahabba mooy sopp boo xamante ni amul limite waaye tamit amul charte luy tax nga bëgg charte mooy loo xamante ni si bu amul la waroon a am du am lu mel ni ñu ni attaaye ji kat gaz biñ koy toggee charte la ci bu gaz bi ñëwul kon attaaye du am waaye nag al mahabbatu mooy cofeel goo xam ne du am charte ñun Seydina Muhammad di tax Seydil Haaji Malik poussé ñu ni ñu da ngeen am ci moom mahabba mooy bu doon dafa ñëw indi lu ñu diine sax dañ ko war a sopp du dañ ko bëgg ndax charte waaye tamit allah mahdud lay doon mooy cofeel goo xamante ni du am fu mu yem ni yonent bi kat dama koy bëgg pour temps bi dama koy bëgg bu ma nekkee ci jàkka ji dama koy bëgg bu ma nekkee ci daara ji
yonent bi boo ko soppee du am limite foo nekk cofeel ga dafay des ba lam waxoon nga nekk sa kon ku dégg baatu mahabba boo ko xasee am ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënatoo tooñ yàlla ndax du am lu la tënk te du am fu mu yem foo toog rek yonent bi ngay def sa xel te ku yonent bi nekk sa xel doo def lu ko naqari moo tax Maodo ni ñu wa laysa nafun ala xubbin bila amal bu ngeen ko bëggee te du ngeen sax dàkk ci li nga xamante ni si moom la santaane moom yonent bi mu ni bëgg googu amul njariñ loolu kenn du ko tuddee mahabba ci gàttal loolu moom mooy almahabbatu. macha allah am na solo oustaz yàlla nañu yàlla fayal suñu mag ñi waaye kenn du Seex Seydi Hadji Malick radiyallahu yàlla nañu ko yàlla fayal waa oustaz dama bëggoon a xam ginnaaw fu nga nekk ci réew mi nan ngeen di doxalee seeni activité ci tarixa bi. comme ni ko Seydi Hadji Malick doon doxale rek xam nga Seydi Hadji Malick dafa ni tuddaawilunil amakinu la anisun siwa sadiwil xamaami ala alxusuni nee na ak fu mu mën a dem moom Maodo moo xam Njaarne la wala Jaksa wala dëkk bu mu doon lenn rek moo ko daan wéttali mooy ñi nga xam ni ñoom la bokkal pas-pas ci Seydina Cheikh loolu nag liñ ciy jànge mooy ndeke Maodo fu mu mës nekk tamit fàttewul fi ko yàlla boole di kër Seydina Cheikh ba waral mu injaaz li mu injaaz ñun tamit dëkk ba ñu nekkoon loolu moo fa am ña fa nekkoon di ay jigéen ak di ay góor fexe woon nañ ba alxames ak àjjuma yi mënuñ am jot waaye dimanche yi ñëpp daje jàng taysiir bi nga xam ni Seydil Hadji Malick moom la leen bàyyel waxtaane Seydina Cheikh mu mel ni li ñëpp waxoon ni tariixa la boo xamante ni bu lépp fayee bu tariixa yépp fayee moom moo fi des te Seydil Hadji Malick dafa wax ni imaamul mahdi dafay ñëw aaxiru zaman imaamul mahdi mooy ñëw pour xettali xeet yu ak wuute yi ñu am waaye bu ñëwee du accepter benn tarixa bu dul tarixa Seydina Cheikh kon tarixa booba tànki kanam rek lay am mooy waral fépp foo dem muy fa ñu nekkoon ak beneen dëkk bu mënti doon ña fa nekk buñ ko doxalee mu dox buñ ko doxalul mu dox. waaw macha allah mbokki internetu Al Amine TV ma leen di wax rek yéen a ngi seen émission nemmeeku ba tey ñu seet si woon nag tey ki nga xamante ni si mooy oustaz Matar Samb ba tey dañuy desandi rek ci laaj yi oustaz dama la bëggoon laaj comme que ni tey ci wàllum tarixa nga daanalee comme tamit ñi nga xam ne tey dañuy ŋàññi ak naan bidaa la lu ci mel ni ay xadra wala ay wasifa yooyu yow lan nga ci wax. soxna Amina laaj bu ma yàgg bëgg ku ma ko laaj ba ñu def ci ay leeral nga ma laaj tey xam nga bidaa baatu bidaa foog sénégalais yi xam ko xam mooy lan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tudd dafa wax ni moom yonent bi bidaa bu ne ak sànkute la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni lu baaxul lu nekk safara la jëm ëllëg te bidaa mooy loo xam dañ ko sos ginnaaw Seydina Muhammad xam nga soxna Amina bidaa mooy loo xam dañ ko sos ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bokkul ci diine yonent bi dañi man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddu nee na képp koo xamante ni sama ginnaaw danga sos loo xamante ni bokkul ci diine ji ku sos ci sunu mbir mi lu ci bokkul léegi julli ci yonent bi ndax ci diine ji la bokk wala bokkul ci diine ji ci diine ji la bokk wax laa ilaha illallah ci diine ji la bokk wala bokkul ci diine ji astaghfirullah ci la bokk kon yooyu sosuñu ko mais forme biñ koy defee la yonent bi daawul def
te loolu bu fekkee dañ ko bañ boo demee ba Kaaba ga di julli ña fa taxaw di julli forme ba ñuy jullee yonent bi daawu ko def takk ay rajo di jàng pour nit ñi di ko dégg yonent bi daawu ko def di julli ñuy garder imam bi yonent bi daawu ko def comme nag dem nañ ba gis ni yàqul diine ji forme la boo xamante ni xëy na gisuñu ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dina rafet wala dina gën a taaral li nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ñoom dañ koy def loolu waral ñu def ko bu ko defee Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wazifa bii mu indi jox ñu ko ndax war nañ koo def wala waruñu koo def du problème bi mooy ndax yonent bi moo ko jox ñiy weddi wazifa ak di weddi xadaratul jumaa weddi wuñ niñ koy defee parce que xam nañ ni ay jullit ñu daje di jàng alquran wala ñuy jàng ay ñaan loola dara nekku ci waaye seen problème mooy ndax Seydina Cheikh yonent bi moo ko jox li mu yor kon ñiy diingat xadara ak di diingat wazifa diingatuñu ko waaye ki ñuy diingat mooy ki indi xadara ak wazifa loola nag dafay laaj ak yaatal gu yaatu ba ñu xam ni Seydina Cheikh lu mën a nekk la mu gis maamam Seydina Muhammad ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na Isra wal Mi'raj bi mu demee dajane ak Muusa yonent yàlla Muusa ni ko wàññil julli yi muy wàññi julli yi mu ñëwaat ni ko wàññi nañ ko Muusa ni ko demal ñu wàññiwaat ko te boobu Muusa génn na àdduna ba am juróom benn junni at wala lu ko ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisaat ko ci al Isra wal Mi'raj muy wax ak moom di ko wàññiloo julli moom Muusa comme Muusa moom moo mën a gisanteeg yonent bi naan ko wàññil ak julli saw xeet mën nañ koo bañ a matale wala war nañ koo matale rawatina moom Seydina Muhammad kon nit ku génn àdduna ñu gisaat la ngay wax ak kiy dund loolu yonent bi def na ko ak Muusa nit ku génn àdduna téeméeri at dee yàlla ni mu dee dundaat na yàlla def ko muy Uzayr aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha kooku Uzayr la kon ku dee dikkaat jëflante ak kuy dund yàgg na am mais lan mooy problème nit ñi ak Seydina Cheikh luy seen problème loolu lu mën nekk la kenn du ko weddi ci boroom xam-xam yi waaye comme Cheikh am na loo xamante ni kenn amu ko nit ñi dañuy soxor day dugg waaye nag Sëriñ Babacar nee na fa munkiruhu lahu xatarun azimun nee na ñi bañ Cheikh ñëpp seetlu leen ci torox la ñuy dee parce que doo fekk nit mu toog ni la man de ceebu jën laa aña tey yow nga ñëw dugg ci kër gi 18h bëgg a weranteeg moom ni ko añewoo ceebu jën loolu ku mën a tooñ a koy def Seydina Cheikh nee na gis naa yonent bi yow nga ñëw ni ko gisoo ko loolu mën a tooñ waaw te bi mu naan gis naa yonent bi fekk na yàlla defal ko lépp xëccul woon dara pour boppam kooku nag bu ñu nangoo ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu am werante ni li ko yonent bi jox wér na ndax yàlla moo ni wa ma yantiqu anil hawa yonent bi lu mu wax rek wér na maa ko wax loo kon bu ñu fexee yow taalibe cheikh bi ba weddi loo la xadara wala ñu la ciy wax loo ngay wax boo moytuwul fa ngay daanu ji mooy weddi ni Seydina Cheikh gisul Seydina Muhammad te ko weddi dog ci tarixa bi mu nekk mbir yoo xamante ni ñu koy wax dañ koy wax habaan manthura ndax inkaar weddi lu yomb la waaw weddi lu yomb la comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee asamaan ñëw li ñu ko wax mooy ni ko nooy demee asamaan baytul maqdis noo fay demee ñun 3 weer lañ daan def ci yoon wi dem ak dikk bi yow nga bëgg a dem ni dem nga si guddi gi ñëw ni ko loolu mënul nekk kon weddi yàgg na fi
waa xam nga sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu ginnaaw bi mu joxee sifaat yooyu yëpp Seydina Cheikh xam na ni weddikat yi moom duñu dañ di weddi waral mu ni haadal kalaamu wax ji may wax man sëriñ Babacar Si Seydina Cheikh si haamun fett la fi nuxuuri bu jëm ci loos boli li mu baxee diixi si ñi bañ Cheikh ak di ko contre tar shudd min achaq aqwaasi nee na kii téye xeej gi xam na fan lay jam ak fan lay dóor te dina jëmale xeej gi ci boli képp koo xamante ni yaa ngi wax ci Seydina Cheikh xam nga boli fett googu mooy lan fett gi mooy saa booy tudd Seydina Cheikh ci lu ñaaw fexeel ba bul wanaasu boo wanaasoo loola du rees ndax dañ ko tooke moom Seydina Cheikh yàlla nañu yàlla fayal sëriñ Babacar Si def ñu dëgg-dëgg njabooti Seydina Cheikh bu ñu mënuluy nekk taalibe itam nañu nekk soppe ndax soppe dina tax a mucc boo demee asxaabul kahfi mooy ñooñu dawoon dem ci xuntima dañu daje ak benn sàmm bi ni leen lu xew ñu ne ko ñun de buur bee ñu dàq mu ni leen est-ce que duma ànd ak yéen ñu ne ko ñu dem mu ne xari jàmbur laa yor delloo xar yi bi muy ñëw nag xaj bi topp ko xam nga xaj dafa am kóllëre topp ko bañ dugg ci xunti ma xaj bi taxaw ci bunt bi waaye kóllëre googa ak bëgg ga mu bëgg ba ànd ak ñooñu yàlla ba muy tudd ñu baax ñi ci alxuraan dafa tuddaale xaj ba kon naka doomu aadama boo bëggee waliyu mel ni Seydina Cheikh boo baaxul it yàlla mën naa am ëllëg bu koy fayaale la yow ndax cofeel looloo waral Seydi El Hadji Malick ni bu ñu mënul mat taalibe ñu war a mën a mat soppe yàlla ñu yàlla def ay soppe yu nekk yi taalibe ci barke Serigne Babacar Si macha allah kon mbokki internet Al Amine xam naa kontaanati ngeen ndax macha allah oustaz tey li fi wax am na solo tey moom dama daanu leer digg yàlla jërëjëf yàlla nañu yàlla fayal suñu mag ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon di la jaajëfal yow tamit oustaz bu baax digg yàlla jël nañ sa temps nga yombalal ñu mbir moom yombal kon boobu ñu ngi lay jaajëfal bu baax waaye itamit dama leen di wax rek mbokki internet Al Amine bu leen fàtte manaan macha allah miti boisson yi sedd yi ak ndox yi boo amee sa cérémonie rek foo leen woo dinañ fa ñëw indil la say bagage mu sedd guy te doo am benn problème kon ginnaaw si noonu rek dama lay bàyyi nga tëj kàddu sant ak ngërëm jërëjëf soxna Amina waatul buyuuta min abwaabihaa ñu ngi ñaanal wér ak jàmm ju sax sunu xalifa sunu buntu ci Seydina Cheikh si jamono yi te mooy Sëriñ Babacar Si Mansour da nga commencé nuyu ko moo tax bi ñuy commencé jaaruñ ci turam di la sant bu baax di sant sa équipe bi di kontaan bu baax ci Al Amine TV ndax dañ leen di suivre xam nga ñun amuñu lu dul tariqa bi te yéen li ngeen ciy doxal képp kuy taalibe Cheikh yaa ngi ciy gis sa bopp képp kuy jullit yaa ngi ciy gis sa bopp yal na yàlla taxawu leen yàlla sàmm leen yàlla aar leen làq leen fu yàq eggul mu dem ba bokk ci télé yi gën a mag ci àdduna bi yomb na sunu borom yàlla na leen ko defal ci barke Seydina Cheikh ndax nag Seydina Cheikh sëñ Babacar nee na mooy miftaaxul kunuuz neen loo bëgg mu tijjeeku rek boole ci Cheikh yàlla na leen Cheikh boole ci boppam di nuyu di sant bu baax tamit oustaz Kébé moom mi nga xam ni moo waral jataay bi am sonn na ci lool tey moom dañu moom nu ñu def rek foog ñu def ko di nuyu tamit suma waa dëkk bale di Kër Madaaro nga xam ni ñooñu Seydina Cheikh rek moo leen ñor xale yi gën a ndaw dañu créer seen ay daayira yu bokkut ak yu mag yi nee nañ pour rek mokkal Taysiir bu Cheikh Seydil Hadji Malick lopp téeméeri xaleeg lu topp ngir liggéeyu Seydil Hadji Malick pour wan la ni du fay te kanam la jëm yàlla na yàlla fayal ñu ko am nañ kontaante bu baax a baax ala kulli xaal asalaamaaleykum wa rahmatullah kon mbokki internet Al Amine TV gis ngeen
lii laa leen indiloon seen émission nemmeeku tey di leen jaajëfal nag bu baax waaye itamit du ma fàtte sama équipe technique bi nga xam ni ñoo yor image rafet yi ak son yu neex yi ak ñi nga xam ni ñoo nekk studio ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di gërëmaat sama styliste bu mën a ñaw bi El Hadj Couture maa ngi koy jaajëfal bu baax waaye itamit kenn du fàtte sa bopp te yéen ñeneen ñun te ñun ñooy yéen internetu Al Amine TV kon maa ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro nemmeeku incha allah asalaamaaleykum.